comme nous sommes préparés, parce que finalement, comme la comme matar là-bas. Ziar ñep di bëgg ñep ñu koy def na comme ko ñu défé de contenté ñu ñëw di ñu filmer ñu wax ci final bi waaw ñu nak par nañ lepp fofu gaay baatal nañ ko ñu par nañ lepp ba gel wax la ñoo mu ci sen ko pour muy leer ñaar yoon daaw jé ak ñoo mu ci sen ko té inshallah bu neexé yalla bu yalla la mayoon bu ko joxawul inshallah na ko do 2-0 bu yaro 2-0 bu ñaarul la may balan 5-5 content bëgg content trop parce que li dafa rafet li dafa nexal koñ bi vraiment ma tolé fé so mi dal dama bék barké yalla bégué na ñëpp di sant ñëpp jox rendez-vous samedi inshallah matar ba dañu pël nga ñëpp na ngay ñëw matas galwa OK Allah Aïssa Papay présidente comité féminine bu Lam Toro ñu ngi rafet wa téway bi fi suñu dernier réglage yi pour wadjal final bi coupe mère 2021 mo ngi melni waw jeune fille yépp rassembler né depuis quelques jours ñu ngi ci organisation bi ñu ngi ci organisation bi waw commencé nañ ko depuis ñu japp final bi ba légui muy melni bo xolé tay ni ngay ñëwé ci koñ bi xamné gaay paré nañ côté yépp waaw muy melni jour j kessé mo dess ñu tel dem stade dem supporter dans la discipline waaw ñëwaat bo gisé ni ñu mag ñi accompagner nga xamné ñom ñoo ñu jitt su koñ bi accompagner nañ ñu légui di ñaan yalla jour j yalla may ñu ndam ci kaw gel war waaw muy melni préparation lépp lu ci war def nañ ko di ñaan ñëpp ñu ñëw dans la discipline waaw muy melni fofu ay kilifa ñoo fay nekk en tant que coupe mère gaay dañu wara ñëw dans la discipline ñu supporter ci jamm ak salam ñib ci waat suñu ko yalla may ngi ndam inshallah Lamine Diakhouf la capitaine Aïssa Lam Toro bon ñu ngi koy préparer comme ñu doon préparer suñu match yeb hein parce que Lam Toro nekkul la première